Alham Production. Dobe Pro. Do you daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Yeah gars yi gis ngeen lu fi xew affaire tàng na jëran les rappeurs du show tey vraiment donc affaire yaa ngi neex gaa ngi koy joxe muy daal en tout cas Sister Mariam lu fi xew gars yi yaakaar naa dina am lu neex parce que xale yi ils sont déterminés machallah. On va tout de suite passer je pense que ni ci li nga xamante ni moom mooy match numéro 2 kan ak kan la Sister Mariam. waaw ñuy am si match numéro 2 bi Ino ak 18 voilà gars yi suñu mënee préparé wu ñu ñëw quoi. yee sama gars yi comme niñ leen ko waxee daanaka kii ñëwul 18 dafa kii dafa naaw di ko Ino dafay def benn freestyle moom kase après bu ko defee dafay jàll aussi prime yi ñëw day joué waat incha allah léegi dañ koy bàyyi moom mu def freestyle am. Yo. Wala Bob. Check. Annex crime la man wala Bob. Yeah. Alham. Comme soirée mooy bombu seen taadi. Monu maram no c'est-à-dire comme balu métti si te yàlli soxlatul ngay def ndax maa ngi ci aar bi raaroon si taal bi nga foog dama caali tey rappeur lay fay di nga taali ey yëngal game bi bëm def comme soulèvement 17 juin attentat bi lay def bëgg bett ñëpp ni ko juuxu sa ceeb may check ti xibaar xeeb na gàcce di nga dégg daañ même boo dul menuisier yow deret du tax may tiit baka ak put rek a tax may kiil ñaaku ñaaru yaay rek a tax may tiis foog tey bu tax ko dëpp ko pii wooye ma no yeah wooye ma no check my check wooye ma no yeah wooye ma no yeah du bandi du gari du money mënoo ma jaay lu ma jundul du brother du mother du homie mënoo ma sóor lu ma doyul dara du fi dëgg yow dara du fi dëgg saay xam naa leneen danga koy dencal gars yi de gars yi dañu pare de non noonu la fay demee mais vi que kii ñëwul moom saay ñëwul moom dangay pare pour ñeneen de gars yi dañu pare de damay pare pour lan pour ñeneen gars yi waaw pare naa day amaat noonu la fa demee man ku pare rek pare naa quoi waaw dara dañ lay xaaraat ci yeneen prime yi nga ñëw wane sa bopp incha allah noonu la fa demee incha allah rabbi mais nice na merci beaucoup big up sama gars yi ak alxam yéen ñëpp bàyyi